moom mooy bon ils m'ont envoyé plein de vidéos de mon ami et jeune frère Karim bu ko ndaw si laajee affaire activisme et tout ça ça bu ko seetaanee ça m'a fait rire mais bon c'est la pensée de Karim loolu garaawul quoi bon peut-être que Karim ndaw si moo def erreur parce que ndaw si boo waxee activiste ndaw si mu ne non activiste ñooñu ay liveur activiste bu fekkoon ndaw si vrai journaliste la très très intelligent daanaka waa léegi définir ma lan mooy activiste parce que moom mi ngi wax ay fait yooyu noonu ndaw si nee na ko fait yooyu pourtant ñoom moom la ñuy def mu ne non ñoom duñu activiste ay liveur lañ waaw nga laaj ko léegi yow lan ngay def lu différent ak ñoom bu dee xeex Karim ànd nañ maintes fois ci xeex man ak moom yàgg naa jógee benn tali di romb këram mu ngi may dégg di ànd ak moom ñuy dem xeexi àndaat ñëw toog taxaw buntu këram di waxtaan ci xeex bi ba yaayam di jàpp bay julli ci buntu kër ga bay dugg ci biir lépp on était là et Karim boo leen ko gisee xeex bi ngeen ko gis ci mbedd bi première fois boo leen gis Karim ci mbedd bi mais c'est mes jeunes frères ñoo ko indi ci mbedd bi ñoo ko contacté dugal ko Y'en a marre avant kenn xamuloon Karim te Karim jógul fa la ñëw dugg ci affaire bi ñun ñoo créé suñu activisme ñoo créé suñu combat créé suñu mouvement conceptualisé ko depuis longtemps c'est Kilifeu et Thiat ñoom ñoo ko jël indi ko ci biir donc c'est sa définition des choses je le respecte et je l'aime et comme ñu ma ko gars yi di waxee tu as toujours défendu Karim et je continue toujours de le défendre c'est mon jeune frère quand moom mën na leen ko wax saa yu ma ko bëggee wax benn affaire dama koy woo wax ko saa yu ma ko bëggee wax il a mon numéro j'ai son numéro on discute ça c'est Karim on discute ça fait même pas le démb rek waxtaane xaw ma bërki démb ana Karim a ngi nii ça c'est Karim voilà ça c'est nos messages ça c'est li yàggul ça c'est Karim gis nga sama audio yaa ngi nii ça c'est Karim donc bu ma amee lu may wax ak Karim direct laa koy woo ça c'est Karim li moo ko dugal sax ça c'est Karim donc man bu ma amee lu may wax Karim mais je l'appelle direct ça c'est son numéro et on se parle direct donc lu mu wax nangul naa ko lu mu wax dama ne rek ndaw si waroon na ko mun a laaj lan mooy activisme déjà lan moo ñuy différencier parce que moom ils disent que ñun ay liveur lañ mais ay liveur yan xeetu liveur lañ parce que bu dee combat bi moom ay grand am lañ ci combat bi bu dee combat bi tamit samay jeune frère ñoo ko dugal ci bon yàgg na xeex mais samay jeune frère ñoo ko dugal ci combat bi ñoo ko boole ci mouvement Y'en a marre mu def ci liggéey bu rafet donc mais man noonu laay waxee Karim quoi en fait man noonu laay waxee je le respecte je l'aime beaucoup c'est un jeune frère que j'aime beaucoup que j'apprécie ses positions maa ngi respecté naa ses positions mais foofu noonu ndaw si moo ko waroon poser lan mooy activisme déjà parce que boo demee ba mun a différencier liveur ak activiste da ngay wax activisme un activiste c'est une personne qui milite activement pour le changement général sur des questions politiques et sociales loolu mooy activiste mooy nit boo xam ni day militer activement auprès de sa population pour un changement sur des questions politiques et sociales loolu mooy activiste ñun li ñuy def lan la en gars yi ñun lu ñuy def lan la nekk ñu aux côtés du peuple di xeex pour un changement et pour un développement lan mooy différence bi loolu mooy activiste de maanaam l'action directe physique nga taxaw di jëmmal sa bopp di xeexal sa nation di défendre sa nation ay intérêt yitteel la loolu mooy activiste de activiste yëpp noonu lañ def loolu mooy activiste loolu la Tunkara di def mais loolu la Nit Doff di def mais loolu la Mollah Morgun di def c'est quoi la différence lan mooy différence bi loolu de mooy activiste xaw ma nag xam naa peut-être moom activiste djihadiste la
sama copain est-ce que du activiste djihadiste xëy na moom da cee yokk djihadiste te ñun duñ djihadiste xëy na bu boobaa day tudd activiste djihadiste mais ñunu activiste moom lañ quoi sincèrement. Y'en a marre c'est un mouvement social et citoyen c'est des activistes jafewul de c'est juste un engagement politique privilégiant l'action directe loolu mooy activiste forme de militantisme la rek ànd ak population bi di xeex jàmmaarloo nekk ak ñoom di combattre l'injustice les inégalités sociales etc loolu mooy activiste yi loolu mooy activiste xëy na moom mu am beneen définition activiste mais dommage que ndaw si laaju ko benn yoon pour mu définir activiste parce que bu ko définiroon nag ñu mun a xam moom lu muy woowee activiste mais activiste moom loolu la voilà koo xam ni dafa taxaw pour le changement taxaw auprès de son peuple di leen défendre waaw di influencer le changement politique social environnemental et économique mais loolu mooy activiste mais loolu man loolu laay def nii di loolu lay def moom yàgg nañ ànd di dem di xeexi ji franc CFA ñoo ko xeexandoo pétrole gaz ñoo ko xeexandoo j'étais au Sénégal loolu li ma lay wax nii yëpp maa ngi woon Sénégal nos ressources naturelles ñoo ko xeexandoo l'esclavage en Libye au Libye ñoo ko xeexandoo nekk ci mbedd yi di xeex ba ñu jëlee ci damm-damm on était ensemble di li damm ma ko ci air bi di li Sénégal laa ko dammee de bal lañ ma tiire ma dem Espagne di faju ji opéré wu man bu muy feebar ñu may opéré moom opéré guñ ko di te xeexal Sénégal lañ ma opéré nii sama première opération ci yaram xotti yaram bi jël ay yax di ko dajale ci xeex bi la daanu ma daawnu affronté gars yi ñu tiré ma bal alors moom ni mu xeex ba feebar ci donc vraiment bu fekkee sama copain xam na vraiment définition activiste moom nu mu ko bëgg a réewul noonu comme lu muy wax activiste non affaire bu metti la affaire bu doy waar la non dara doyu ci waar activiste dara doyu ci waar képp kuy xeexal liggéey sénégalais bi di def ay acte n'est-ce pas di ko yu social yu politique économique kooku activiste la point c'est une personne qui milite activement pour le changement général sur des questions politiques sociales kese koo koy activiste amul leneen c'est pas extraordinaire xaw ma rek moom peut-être xaw ma jihadiste la bëgg a wax xaw ma je sais pas voilà mais bon pour leeral foofu rek quoi mais ceux qui pensent que je serai là non Karim c'est un jeune frère donc voilà quoi nee na bu ñu bëggee xam kan mooy activiste ñi ñëw fekk si ko ci nitu dëgg on est avec nitu dëgg on est avec nitu dëgg mais ñi ngi si suñu xeex bi rek il a son mouvement social mi ngi xeex c'est bien on l'encourage en tout cas depuis que je suis là fi nga xam ni gars yi ñu ngi fay attaqué Karim man je l'ai défendu musu leen dégg ma wax Karim safaan mais pourtant bu ma amee lu ma àndul ak moom dama koy woo wax ko mais depuis laa la wax la nuit des temps dama mus a bëtu mbëggeel ak bëtu petit frère laa mus a xoolee Karim que mus a xoolee Karim un jeune frère laa mus a xoolee waaw fépp fu ñu ko mus a attaqué génn naa def fa live kaasal fépp fu ñu ko attaqué mais c'est position politique bon du ma ci dugg bu ma amee lu ma koy wax dama koy woo ne ko mais booy gisewu ma nii laa gisee ñu waxtaan après développé chaque fois noonu la ñuy defee waaw donc c'est ça quoi mais activisme moom nu mu ko bëgg a jàppee ak définition activisme moom bokkuñu quoi waaw voilà ay Rosa Parks ñooñu dañoo créer ay affaire yu graaw ci bu fekkee mi ngi lire ay livre Rosa Parks ci bus bi buñ ko jéemee
bu ñu demee ba nga xam ne am ségrégation raciale aux États-Unis mais Rosa Parks moom mooy l'activiste jigéen bi nga xam ni moo dafa créer révolution bu grave aux États-Unis tu vois ci bis bi ba mu duggee soit bu dee noir bi dafa ñëw ci ginnaaw bis bi lay toog wala bu fekkee nit ku weex ki daa ñëw dafa war a jóg nit ku weex ki toog donc benn jour couturière la benn jour dafa toog ci bis bi benn kii ñëw benn tubaab ñëw ne ko jógal mu ne ko non jóguma du ma jóg. Oui, ça a créé un tollé après plus ay révolutionnaires noirs afro-américains génn dajaloo mais di xeex ci mbedd yi di xeex mu révolutionnaire la loolu ci Rosa Parks la jaaree tu vois léegi boo demee France sax am na ay arrêt métro Rosa Parks partout aux États-Unis partout kooku activiste la te pourtant couturière la woon donc bu fekkee loolu la moom activisme moom vraiment forme de lutte la rek quoi waaw forme de lutte la mais y a rien du lu extraordinaire loo xam ni Sénégal bon kenn rek moo ko doon wala keneen doonu ko non c'est vraiment ignorer la définition de activisme donc fu may demee nag léegi moom mooy le dernier encore toujours les apéristes dans leur manipulation, leur diabolisation, etc., parce que c'est des malades. Mon petit frère Vigie. Bon. maa ngi koy ziar sax di ko nuyu di ko béggee un jeune frère un petit c'est mon fils sax quoi je dirais il peut être mon fils parce que am naa ay jarbaat ay samay rakk yu am doom yu ko mag donc c'est mon fils mon fils Vigie. Que je viens de voir la dernière fois, c'était avant-hier. J'étais très, très, très content de le voir, de le retrouver. Et puis, un petit très, très, très pertinent, ou jovial, j'ai beaucoup aimé. Donc, lors de mes lives, bon, je le fais souvent, parce que peut-être vous vigilez moi aussi, mais je le fais souvent. Je le fais avec mon petit frère, mon jeune frère Ismaïla Talla. Ismaïla, c'est mon jeune frère, je l'ai vu grandir devant mes yeux. Lorsque j'étais avec leurs grands frères, les Omar Talla, les Malal Almami Talla, que je salue de passage, qui est un ami, un frère, DJ Al, Krouma Flow, Niga Ahmed, Fakman, on habitait ensemble à Yukunkung. Ismaïla était très jeune, Dijang, primaire, CM, je l'ai vu grandir, je l'ai vu rapper. Je l'ai vu rapper avec Ben TP, pour me commencer à bind ay texam. C'est moi, man la doon kaye bi pour me corriger ko. Ils s'appelaient leur groupe là, amone ben groupe bu tudon Bandone Crew. Quand il écrivait, il griffonnait des lettres, man la ko doon jox kaye ben kaye TP la won, na me corriger ma ngay corriger non ni bi li la ni la. Je l'ai vu muy neubatu di rap. Moi man rek ma xamone ni quand on répétait à Yukunkung, il était là en train de regarder, d'aimer, d'observer. Mais ses grands frères ou ses parents, beaucoup de rap. Donc, quand il avait commencé à rapper, de l'akoutou, de n'importe bon, man le don gis, de me jox texte, de corriger, man xamone nani bëgg na rap quoi, xamone nani créer na groupe mais day nëbbatu